asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm fitna gi nga xam ne moom moo juddu ci mim réew ginnaaw ba ñu dàqee élection présidentielle yi ba ci fukki fan ak juróom ci weeru décembre atum 2024 dafa mel ni nag ne ñaar ñi fi nekkoon njiitu réew ñooñu dañoo ngi koy naqarlu ba ci kanamu yàlla ndaxte colikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne kii nekkoon njiitu réew di maître Abdoulaye Wade ak ki ko fi jiitu woon di Abdou Diouf ñoom ñaar daal dinañuy fësal benn bataaxal goo xam ne ñu ngi siy soññ askan bay yeewoo fii ci biir réew mi ngir ngalawaay ñu def seen kéemtalaay kattan fexe ba jàmm daal di dellu si waat fii ci mim réew colikaay bii di Sud Quotidien di ñëwaat ci wàllu communiqué boobu ndaxte ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy Abdou Diouf ak ki nga xam ne de moom mooy maître Abdoulaye Wade ñoom daal dinañuy woo ñi nga xam ne kon ñoom ñooy kilifa yi ngànk lépp lu jublu ci wàllu politique ñu nekk ci nguur gi wala boog ñu nekk ci l'opposition bi wante it ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci biir société civile ngir ñoom ñëpp ñu daal di toog ci ab taabal waxtaan ngir fexe ba ci élection yi nga xam ne dañ ko fas yéene amal ci fukki fan ak juróom ci weeru décembre atum 2024 mu nekk ay élection yu mucc ayib élection boo xam ne ku ci war a bokk diñ ci bokk te it mu nekk ay élection yoo xam ne kenn du ko natable ba léegi ci seen biir communiqué conjoint boobu nga xam ne daal dinañu koy fësal ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ay njiitu réew daal di xamle ne ñoom waxtaan nañu ak kii nga xam ne moom mooy Macky Sall te mu nekk njiitu réew kooku daal di leen firndelaat ne moom xalaatul def li nga xam ne moom mooy ñetteeli mandat mu nekk loo xam ne dalal na seen xel wante daal dinañu koy soññ ngir nag ci wàllu dialogue boobu nga xam ne daf ko fi fas yéene amal mu daal di koy amalee ci ni mu gën a gaawee ndax loolu rek day fexe ba jàmm daal di fi dellu si waat kon Diouf ak Wade ñoom ñi nga xam ne ci tekk tekkaaral la ñu nekkee woon de fi mu nekk ni nag daal di nañuy dagg li ni mel fësal nañu nag seen kaddu ndaxte ñoom fi ñu gis ne la réew mi jëm neexu leen dara waay loolu colikaay bii di réew mi quotidien daal di fësal colikaay bii di la mandat it di ñëwaat ci kaddu yi nga xam ne ñi fi nekkoon ay njiitu réew fësal nañu ko jëmale ko nag ci ñi yëngatu ci wàllu politique wante it ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yi colikaay bii di laas ne nag li gën a yitteel ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy maître Abdoulaye Wade ak ki nga xam ne de moom mooy Abdou Diouf moom mooy dialogue goo xam ne nag dina tax daal ba bépp waxtaan goo xam ne dañ ko fee war a amal ngir jëmale réew mi kanam fexe ba jàmm dellu si waat ñu war ka faa mën a amal ci biir colikaay bii di la sax ki nga xam ne moom mooy Aliou Ndoye bokk ci parti socialiste di xamle ne dialogue kay ñoom bëgg nañu ko te nag dinañ ci daal di ànd ndaxte loolu moom mooy tax ba jàmm ji ñu musee woon xam réewum Sénégal mu war fee mën a dellu si waat colikaay bii di Le Soleil di ñu xamal ne kon waa parti socialiste ak tamit waa AFP ñoom ànd nañu nag ci wàllu dialogue boobu ku ci mel ni Karim Meïssa Wade moom it ma ngay rafetlu bataaxal boobu nga xam ne ñaari njiitu réew ñi daal dinañu koy fësal wante colikaay bii di Le Soleil mi ngi ñuy xamal ne kii di Khalifa Ababacar Sall moom nee na ala mukk wàllu dialogue moom nañu ko jël teg ko fële ñoom kay li leen yitteel moom mooy élection yi ñu daal di koy amal ci bés bi nga xam ne moom la ñu tànnoon colikaay bii di Sud Quotidien it di ñëwaat ci ay kàddu yi nga xam ne kii di soxna Aminata Touré fësal na ko ginnaaw ba ñaar ñi fi nekkoon njiitu réew fësal ab bataaxal moom di soxna Aminata Touré ne li am ba des daal moom mooy ne ginnaaw ñaari fan ci weeru avril ñoom dootuñu nangu kii nga xam ne de moom mooy Macky Sall di wéy di nekk njiitu réew Thierno Alassane Sall moom ci biir colikaay bii di critique ma ngay xamle ne lépp lu jublu ci wàllu dialogue ak amnistie faw nag ñu daal di ciy def ndànk ndaxte am na ñoo xam ne dañ ciy jaar yi daal di wor li am ba des daal ci biir colikaay bii di l'info suñu naatango yi ñu ngi ñuy xamal sax ne li nga xam ne moom mooy waxtaan bi amoon ci diggante Macky Sall ak ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko lan la ñu proposé ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko tey ji colikaay bii di l'info mi ngi ciy dikkaat wante suñu naatango yi ñu ngi ñuy xamal ne lépp de ba ñu ko réglé sax dafa yàgg ñaar ci ay bés ci kanam la am kenn koo xam ne kon Macky Sall moom moo ko daal di yónni xaaju guddi nag la dem fa li nga xam ne moom mooy ca kaso bu Cap Manuel ngir war a mën a gisee ak ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko ngir li ni mel sax yomb benn mbàkke moom moo daal di fexe nag ba Ousmane Sonko nangu wax ak kooku nga xam ne kon moom la Macky Sall daal di yónni wante it am na ay responsable yu bàyyi ko ci biir APR ak tamit ñu jege soxna njiitu réew mi ñoo xam ne daal yombalal nañu nag ndaje boobu Ousmane Sonko kon Macky Sall la mu ko wax moom mooy ne dina ko jox ak amnistie maanaam daal bépp tuuma goo xam ne dañu ko teg ci ndoddam moom dina ko daal di neenal boobu day fekk mu daal di nangu nag élection présidentielle yi ñu dàq ko ba ci diirub ñaari at loolu sax dina tax ba ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko dina mën a bokk ci wàllu élection yooyu ndaxte day fekk daan bi nga xam ne teg nañu ko ci ndoddam mu war a toog juróomi at te du mën a nekk candidat boobu day fekk mu daal di jeex tàkk colikaay bii di Tribune nekkoon ginnaaw Khalifa Sall ak ki nga xam ne kon moom mooy Karim Wade ndax Ousmane Sonko tamit dafay am lu muy rumandaat ak lu muy mburut ci suuf ak ki nga xam ne de moom mooy Macky Sall li am ba des daal Alioune Tine ak ki nga xam ne moom mooy Pierre Atepa Goudiaby ñaar ñooñu moom dox nañ ci ay tànk yu bëri wante colikaay bii di yor bi moom dama ngay soññ ki nga xam ne kon moom mooy Ousmane Sonko ngir mu moytu bu baax a baax ndaxte am na ay nit yoo xam ne dañ lay won ne dañoo bëgg a jàmm te bu ñu wëlbati ko daal di def safaan ba ñu daal di koy jeexalee ko colikaay bii di Point Actu suñu naatango yi ñu ngi ñuy xamal ne démb ONG Jamra mi ngi doon amal jano ak taskatu xibaar yi foofu la ñu daal di xamle ne bëgg nañu ci ñu mu gën a gaawee ki nga xam ne moom moo jiite mission d'observation bu Union européenne ñu daal di koy dàq ci biir réew mi
lu tax ndaxte nee nañu ki nga xam ne de moom mooy Malin Bjork moom ab góor jigéen la rax ci dolli bu fi nekkee fii ci biir réew mi dafay bëgg ñu gën a dëggal lépp lu jublu ci mbirum góor jigéen waa Jamra ne duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg nañu ko dàq ca biti su fekkente ne nag li ni mel amul ci ni mu gën a gaawee ñoom dinañu sol seen dàll dem gisi kilifa diine yi ngir wax leen li nga xam ne moom moo fi xew lii moo nekkoon bokk jullikat yi li gën a fës ci biir jullikat yi ñu leen di ñaanal njeex te lu bës ak jom